sagal sëriñ si amul benn sëriñ bu mën a dugal benn taalibe àjjana mais bu ñu ko mënoon àjjana kër la sëriñ si nañu may sëriñ boo gis fii am na taalibe boo xam ne ci mooy gi lay fanaan amul fu mu fanaan nañ ko wutal fii kër kër àjjana gi ñuy maye te li yéeme nag yéen yëgu leen ni Sénégal ñuy wax allahuma ñoo fi gën a tuuti ci àddina Sénégal barewuñu nenn 14 millions Chine dëkku yéefar kenn gëmu fa yàlla mais ña fa gëm yàlla mat nañu 300 et quelques millions Chine la wax nga dugg ci yeneen dëkk yi boo demee Inde ña fa gëm yàlla ñoo ëpp africain yëpp te duñu ay jullit mais kon mbir yi tey fii nag gars yi séddoo nañu àjjana ba pare tijaan yi jox nañ ko seen taalibe yi murid yi jox nañ ko seen taalibe xaalis bi séddoo nañu appartement yëpp te ñun ñoo fi gën a tuuti ana waa Màkka ana waa Madina ana fa yonent yee lii bu ñu nax suñu bopp nañu jaamu yàlla wax naa fii ci bëccëg ni da ngay dégg fii ci Sénégal ci rajo bi ñu ni fii de jàmm rek fii ñii lu tax ñi fi tëdd mais bu doon loolu kay tey ca Moyen-Orient jàmm xew fa fa la yonent yi tëdd kii benn yonent tëdd téeméeri junni yonent ak ñaar fukki junni ak ñeent ñoom ñëpp ca Moyen-Orient lañ faat te Moyen-Orient safara sa ma ngay tàkk ba tey ay millions ñoo fi ñu ngay reyante rek tas nañ ko tas nañu Libye tas nañu Syrie et tas nañu fépp lañ tas ñëpp ngi reyante te pourtant foofu al anbiya wal mursalun wal awliya ñëpp ñëpp fa lañ tas ñi ngeen di dégg ñëpp nag la foofu lañ tëdd kon kay bu yàlla fekkoon fu nit yàlla tëdd jàmm yàlla def jàmm dañ koy fàgg première fàggu bi nag mooy tawhiid xam nga tey jii yéen ñii rek ku ci góorgóorlu bu am kër samp kër am soxna tabax ko ami doom waaye bis bu nekk sa jabar buy sant borom bitig bi ci mbedd mi lay sant sa doom buy sant copain yi lay sant mais bu yàggee nga mer mais yàlla tam moom moo ñu bind xam ni mu ñu bindee mais ñu ne ko nag ñun diw lañu yaakaar te mooy Sénégal te loolu wax naa ni fi mu toll si yàlla doon yónni yeneen nga xam ne am yonent buy ñëw man li ma yaakaar Sénégal la ko yónni ndax Sénégal aajo na fii léegi doy na waar lépp dañ ko jaxas mi metti na lëndëm gi tar na si ña bas ko jaxas mi metti na lëndëm gi tar na ña xamoon nga xam ne diine rek lañu xam tawhiid rek lañu xam jaaxum rek lañuy wax kenn dootu wax dara sëriñ bi boppam lay wax man rek samay doom samay soxla su ma fi jógee sama doom sama soxla loolu yonent bi waxu ko benn yonent mosu mais fii nag loolu moo fi xew boo nuyoo nit mun la sàll mu ni escalier waa kër si ñabaas daal di taf dënnam faalewul islam bi boo ko nuyee mu ni mbàkke mu ni xëy taf dënnam boo ko nuyoo ni ay dara mu taf dënnam te ay dara sax kenn xamul ay dara moom yonent sax amul ay dara gaynde gu ndaw dañ ko daan tëgale si naal yi moom la ko yaayam daan tëgale ñu ko tëgale gaynde gu ndaw yàlla faalewul yooyu man li sama wax daal dama wax ni ci ñun ñëpp a ko war a def fii ñu toll léegi perte de temps amatul ñii léegi pour ñu yegg ci yàlla pour dem jigéen bi fu wël dana jafe mag ñi chance la ñu amul ndax gàllankoor yooyu mag ñi xamuñu cinéma xamuñu rajo moo tax sax ñoom xamuñu dara ci nature bi rek di jaam yàlla ñooñu mën nañu yegg ci yàlla mais ñun ñi ngi bëgg ay yëre yu rafet cher léegi sax kuréel si cher nañ ko koo dégg day tiit sama kuréel gi et yusuru la 500 000 lay jar ñii ni 100 000 kenn su nekk si ban kuréel yére tam pour yére li ci gën a am solo mooy mu laat te laat rafet nga mën di
waaye nag nekkul ci ni gestionnaire la wala borodé loolu kenn waxu ko te ñun loolu mooy suñu yitte portable yi tam portable yi naan bii 800000 lay allo ko wees lii kenn xamu fi ñu yëpp booy julli si man mii sax mooy julli yenn saa ñaari portable daal di ko teg sama wet def ko muy vivre bii kooku bu dee vivre ngay xalaat xadiisu sabax yi wax julli wax na ci lu bari dafa am tumaaniina am al i'tidaal tumaaniina mënooy xalaat dara di ko def te yàlla loolu la ñu xam nga yàlla jaaxal xam nga keneen ko santaane woon julli léegi yow boo bëggoon a julli nee na yow Abdoulaye Dieye boo bëggoon a julli te jub ñu soow jàkk ji da ngaa bokk ñoom ñene ba ngay sigee ko muy jëriñ sir la maanaam kàbbar gi nii nee na kàbbar gi nii si jot est-ce que am na benn jàkk est-ce que am na benn loolu yàlla rek moo ko xam moom moo ko bëgg te moo bëgg ni ko koy def moo bëgg ñu koy defee kon nañu seetaan bi nañu jàmm yi yàlla ñu jàmm ci yàlla dëgg la gàllankoor yi dafa bari dëgg la nag gàllankoor yi bari na ndax yii gàllankoor ay gàllankoor la affaire yi xew ni moo tax te mu yegg ci yàlla ñun ñëpp a ngi xalaat ñëpp ñuy jàkk ji ñu toog xanaa gars yi dañu fay portable mais ñëpp am portable te gars yi ñu ngi yàkkati xëy na def fi ba xoolee yi xew seen kanam daal di connecté wu nekk te gis nga jaamu yàlla xel la et tumaaniina tumaaniina mooy gis nga nit yàlla yi lu jagal dañ daan julli ba fàttali sax imam Nawawi borom xam-xam bu rëy la kooku ñeent fukki at la ak li mu taalif képp ku ko jàng imam Nawawi jàng li mu taalif sa xam-xam dana des temps ñeent fukki at mais dañ ko laaj ni ko sëriñ ay mbokkam xanaa soxna jot na mu ñëw nga ko fàtte mu ni daf ko fàtte woon sax fàtte woon na ni war naa tax mais kooku tànn ko ñu ngi nekkoon di gëstu rek ci ñeent fukki at ba yàlla jël ñun nag fii rek lañu nekk li gën a yéeme mooy déggoowuñu li àddina rek moo tax déggoo kenn jubóowu ci sama te sëriñ si sax ñoo gën a garaaw yooyu docteur bu feebaree waaw bu ma feebar bu ñuy feebar bi wàll ki lay seet nga yor maladie boo xam ne day waay ñu daal ci yàlla ko sëñ Abbas responsabilité